Ousmane Kaolack ñu ma leen jox rendez-vous samedi ak Modou Diagne samedi inshallah avec Modou Diagne ci cœur de ville ana wa cœur de ville yépp and ci ak TV Saloum sam mi ñu mel ba way jaay mbame noppé du dem sama xarit ma ngi leen di woyé ñëpp ci tan beet bi ak Modou Diagne sama xarit samedi inshallah rabbi ñu wo ñëpp wa Sénégal ñëpp ñoo goor ak jigel mag ak ndaw ana say quoi TVS muy commencé 18h ha def ba mbax rek fa séné fecc ba fecc fu dara nekku sabar gi dal dana toj ko tara dal tardu lu reuy ay ala sanni samay dal rek fecc ba toj saw